waaw kon sëñ sang waa Mbedd mi TV ñoo ñëwaat fii pour dalalaat la parce que yow duñ doyal ci yow quoi parce que yow ñi nga fiy indi dafa am njëriñ trop am solo te gis nañu da nga génnee benn produit boo xamante ne nii sa soxna si nga ko tuddee muy Rama crème te Rama crème moom mi ngi toj dëkk bi xale yu jigéen yi bëgg nañ ko trop waaw loo ci indi moom du doy léegi sëñ sang ñu ngi lay laaj ci Rama crème yow waaw si Rama crème nañ lay laaj quoi. waaw yéen waa Mbedd mi TV maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare tey kontaan ci yéen te rafetlu émission bi nga xamante si nii wax dëgg yàlla defalaat ngeen ma ko mu nekk émission bu baax émission boo xamante si nii wax dëgg yàlla maa ngi ciy gis sama bopp bu baax a baax amaan na sax Mbedd mi TV ñu ko miin bëreegul waaye ñi nga xamante si ñu ngi koy siifur ñu ngi ciy kontaan bu baax te di ko rafetlu sëñ Bass soo ma laajee ci Rama crème mu nekk produit boo xamante si nii bi ma demee fële ci réewum Abidjan laa jàngoon nu ñuy defaree produit bi ma dikkee ma créé sama produit yoo xamante si nii ma defar ko ci laa ko tuddee sama soxna muy Rama Ndiaye mu tuddee ko diw di Rama crème nag xam naa ni mi ngi bëgg a génn mais génneegoon ko bu baax a baax waaye Rama crème daal xam naa ni incha allahu rabbi bu ñëwee dina nekk produit boo xamante si ni macha allah fa tabarakallah jigéen ñi di leen ko soxla te produit bu baax la bu normal la ndaxte produit bi neenukaay lañ ko defaree xam nga neenukaay mooy picc yooyu noonu di naaw seen nen yi. voilà moom lañ ko defaree ak yéen ay huile de charbon huile d'argan yooyu yëpp mu ngi si biir. waaw ak lu mel ni huile de baobab. yooyu yëpp huile de raisin ñoom yëpp am na ci biir Rama crème. kon Rama crème sëñ Bass damaa bëgg nga laaj ma naka la Rama crème di jariñ. waaw sëñ sang kon ñu ngi lay laaj Rama crème maanaam lan lay jëriñ ci nit ki daal ñu bëri dañuy dégg turu Rama crème rek waaw te xamuñu nu mu demee tey damaa bëgg nga leeralal askan wi maanaam Rama crème moom lan lay jëriñ quoi ay ca bisimilah. Rama crème li muy jëriñ soo ko bëggee xam bu fekkee am nga soxna wala nga am nga rakk soo dikkee su ma la joxee Rama crème bis bu fekkee dafa ñàkk karaw su ko diwee karaw gi dina ñëw incha allah rabbi bu fekkee karaw gi day dagg du ruus wala mu amee crasse wala bopp bi xasan incha allah rabbi bu ko diwee karaw gi dina sëq lool. waaw te xam nga jigéen ñi boo xoolee karaw da leen a sonal dañuy ñàkk karaw lu bëree bëri te yaakaar naa karaw bokk na ci li nga xamante si nii taaru jigéen ci la bokk ndaxte boo demee fële ca Inde da ngay gis ñi nga xamante si ni mooy indo yi macha allah seen karaw day gudd lool. te lépp nag li ko waral mooy dañ koy traité ndaxte garab yaakaar naa boo ko suuxatee sëñ Bass te doo koo jëmbat yaakaar naa garab googu du màgg mais bu fekkee da nga koo jëmbat ba pare di ko suuxat incha allah rabbi day daal di màgg. kon karaw noonu la demee karaw dañ ko war di ko def entretien di ko suuxat di ko diw yu baax ndaxte karaw gi di mën a màgg ndaxte deru bopp bi ci biir. moom bu fekkee dafa amee crasse rek day jaxasoog lu mel ni ndoxum siti kon bopp boobu noonu karaw gi day gaaw a dagg en même temps tamit karaw gi du gudd kon daal sëñ Bass produit Rama crème moom day maye karaw di dindi crasse karaw gi dagg wala bopp bi xasan yooyu yëpp da koy dindi te nag produit bu baax la bu extra la boo xamante si nii saytu nañ ko ba xool nañ ko bu baax a baax soo ko indi fii ci réew mi sëñ Bass. waaw sëñ sang kon ñu ngi lay sant di la gërëm waaw gars yi kontaan nañ ci yow lool. waaw maa ngi leen gën a kontaan maa ngi nuyu sëriñ Cheikh Cissé sama xarit fële ci Kër Mbaye Fall. sëñ Cheikh men waaw Cheikh Cissé. sëñ Cheikh maa ngi lay nuyu di la ziar man tamit sëñ Bass. Xaadim Diop ak ku mel ni sang sama turandoo tamit sang mu ndaw. waaw ñu ngi lay nuyu bu baax di ko ziar waaw. soxna Nogay Mbaye fële ca Mbour. waaw di nuyu bu baax di kontaan di ñaanal tamit. sama waajur bu jigéen fi jóge woon yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko arjana. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko may tàkko sama rakk lamp ngor di ko may sama nijaay yu bari yëpp wax dëgg yàlla xam naa ne ku lim da nga juum Touba Diop daan ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di rafetlu tamit émission bi sëñ Bass maa ngi kontaan wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw fàttewuñu waa Touba yëpp ñoom Numbe ñëpp ñoom waaw Fatou Sylla ñoom Karim Ndiaye ñoom Massaer ndeysaan waaw ñoom ñëpp Abdou Ndaw ñoom ñu ngi leen koy may bu baax émission bi waaw seen émission la sëñ sang waaw mi ngi leen di nuyu di leen ziar wax ni Rama crème daal waaw mi ngi ñëw kon sang ngër ak Rama crème waaw jaajëf sëñ sang jaajëf